bu baax a baax bàyyi xel bi di nga xam nuyu ne May Jang aussi ñu ngi koy nuyu bu baax waaw di nuyu ñëpp daal waaw. macha allah jërëjëf Jimbori ñu ngi nuyu suñu xarit yooyu nga xam ne wax dëgg yàlla saa yu démarré émission bi ñu bàyyi seen ay itee di ñu topp fii ci Trace 221 TV donc ñu nuyu bu baax a baax suñu sponsor yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun bokk na ci restaurant Milano nga xam ne ki ko jiite di Fallou Ngabou taalibe Serigne Touba bi donc lépp lu jëm ci restauration c'est le meilleur de sa génération fii ci Ndakaaru jël Diop moo xam muy ndekki añ reer lu ngeen bëgg ci dibiteri yi bu ngeen demee fekk ko fa mais aussi ci fast food ak li nga xam ne moom moo di ay jus locaux yu neex a neex a neex a neex donc bu leen hésiter benn yoon ànd en famille en couple wala entre copains ak copines ngeen dem fu fee ci restaurant Fallou Ngabou Milano te nekk fi nga xam ni moom moo di si Cap Foire en face Albourakh automobile restaurant bi dàq jaay lu neex ci Dakaaru jaay jël Diop moom mooy restaurant Milano te nekk fi nga xam ne moom moo di si Cap Foire en face Albourakh automobile mais aussi groupe nawle yi ñoom ñooy présenté le 27 mars après bu ñu wooree ak jàmm moom mooy guddi nawle yi deuxième saison Modou Mbaye Ismaïla Mbaye des amis intimes nga xam ni chaque année ñu indil ñu événement bu mag a mag a mag cette fois-ci c'est autour de Wally Ballago Seck le golden boy de la musique sénégalaise moom la ñu yóbbu grand théâtre ànd ceeg Mia Guissé l'une des plus belles voix de la musique sénégalaise ak la grande voix diva di sunu yaay Ajaratu Kiné Lam waaye moom mi nga xam ni moom moo di nawle yi ne duñ ci yam dañ ciy boole ki nga xam ni moom moo di Alsane Mbaye le griot des VIP donc le grand rendez-vous guddi nawle yi di guddi goo xam ne sénégalais yëpp ñu ngi koy waxtaanee te di ko préparer le 27 mars 2025 foofu ci Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose donc les tickets sont déjà disponibles mën ngeen woo ci numéro Modou Mbaye wala numéro Ismaïla Mbaye bu ko defee ngeen teel a réserver seen ay billets entrée bi 10 000 le VIP 20 000 voilà l'événement que tous les sénégalais sont en train de se de préparer moom mooy guddi nawle yi deuxième saison ginnaaw bi ñu jugee Sorano daaw ànd ci ak Sidi Diop ren ñu yokku ci rek doolu ñeex yokk artistes yi daal ci tëgg benn guddi goo xam ne ay ndaanaan yu bëri ñoo koy tëgg muy Wally Ballago Seck Mia Guissé Ajaratu Kiné Lam ak ki nga xam ni moom moo di Alsane Mbaye griot des VIP mi ngi noonu alors Jimbori ginnaaw bi ñu nuyoo suñu sponsor yi ba pare nag alors Jimbori démb nag danoo yeewook loo xam ni wax dëgg yàlla ba nii am na sénégalais yoo xam ne mënaguñ koo gëm muy affaire Pape Cheikh Diallo donc bëgg naa ci am sa lecture sa point de vue naka nga gisee démb bi ñu xëyee rek ñu ni Pape Cheikh Diallo dañu ko arrêté li ñu koy toppee moom mooy affaire góor jigéen tey jii moom la ñu xëyee dikki démb ak tey ban jàngat nga ci am bi nga ko yëgee déjà nouvelle bi rek nga yëg ko ban jàngat nga ci njëkk a def Jimbori non man xam nga bi ma ko yëgee jàppee ma ko dara quoi wax dëgg yàlla waaye parce que bi ñu suulee nit sulli ko lakk ko laa xam ni loolu moom mi ngi fi quoi jàppee ma ko dara quoi comme ça quoi mais xam nga tey sénégalais yi soo gisee affaire Pape Cheikh xaw leen jaaxal koo ko wax du ko gëm dafa am influence boo xam ne dafa Pape Cheikh daf ko am te xamu ko xëy na tamit parce que tey booy seet nouvelle génération bi mujjee ñëw DJ yu bëri koo si xool rek day yore affaire Pape Cheikh di ko def daal du dëgg léegi nag segam yow ñi mujjee juddu yëpp ku si dugg si animation dafa am sa affaire boo xam ne daf koy jël mu wax la ko ak waxu la ko kon sa influence am na doole quoi kon ñooñu nag mënuñoo tëb a tëb rek ñëw bëgg a gëm loolu à 100% duñ ko gëm parce que lu tax duñ ko gëm ba pare et puis sénégalais yëpp dañoo war a xam ni Pape Cheikh nit yi bëgg nañ ko quoi nit yi bëgg nañ ko c'est-à-dire mooy booba léegi am bëri na ñoo xam ne ba tey gëmuñu ko xam nga léegi nag comme may nañ ko dara am ñu xam ni nanguwuñ ko gëm am ñu xam ni ci moom la ñuy roy léegi moom fi ko ñooñu teg ak fi mu leen teg ndax nekk na benn daal loolu mooy wax bi waaw loolu moo tax doo ko gëm kenn du ko gëm xam nga ñu bëri ba léegi gëmuñu ko d'accord noonu lay dem ñu bëri ba léegi gëmuñu ko mais tey bi ñu xëyee enquêteurs yi dañu à travers presse bi Seneweb ak Libération dañoo bind que ni Pape Cheikh Diallo finalement avoué na wax na li ñu bind nag moom laa la bëgg a liiral nii parce que maa ngi ko lire tout à l'heure ci presse bi Seneweb bind nañ ko ak ñeneen i organe de presse yoo xam ne bind nañ ko moom mooy je le faisais indépendamment de ma volonté parce que c'est une habitude chez moi je ne peux plus m'en départir a-t-il déclaré lors de son audition d'après les enquêtes de la gendarmerie nationale mooy presse bi li mu bind mooy Pape Cheikh Diallo bi ko enquêteurs yi laajee dafa wax ni
dama koy def mais du lu ma neex maa ngi koy def mais mënuma koo bàyyi dem naa ba mënatuma bàyyi loolu nga xam ne maa ngi koy def muy acte yooyu noonu alors Jimbori tey démb la ay wax yi am doon am mais leerul woon mais tey enquêteurs yi à travers presse bi wax nañ li enquêteurs yi li Pape Cheikh Diallo wax enquêteurs yi mooy que ni lii kat dama koy def mais ànduma ceeg sama sago te dem naa ba mënatuma koo bàyyi mu doon nag lu pincement de cœur bu métti waaye loo xam ne lu métti sénégalais yi la mooy Pape Cheikh Diallo fu mu tollu sénégalais yi ñu dem tey jii ba ñuy wax que ni Pape Cheikh Diallo finalement mujj na avoué moom ak yi nga xam ni moom moo di Djiby Dramé bi nga déggee loolu rek automatiquement ban lecture nga ci def. waaw xam nga tey lépp lu nit mënta bàyyi lu dul lekk ak naan. waaw du dëgg. léegi le fait que fi problème bi ñëwee. ak fi mu nekkee. benn wax rek moo ci des mooy bi mu leen wax nii. amul beneen wax bu ci des bu dul bii. munuma ko bàyyi victimise wu comprendre ni mu la wax pour ñun ñu téye ko neneen c'est que xam nga nit su fekkante ne dafa nekk ci loo xam ni du ko jëriñ àdduna du ko jëriñ àllaaxira même mu doon sa waay yaa ngi dégg taxawal nga wax dëgg parce que tey munu koo bàyyi nee na munu koo bàyyi mais façon weerin biñ ko weer ni musu ko cee dund waaw parce que weer nañ xam nga dara mun nga ko jàpp bañ koo bàyyi mais loolu mun na laa bàyyi te soo maytuwul affaire bi moo koy bàyyi affaire bi mu avoué nii non dama ne xam nga tey li muy def moom moo koy bàyyi li muy def a koy bàyyi mais moom même bu bàyyiwul li muy def mën na koo bàyyi moom waaw parce que xam nga tey bu fekkee da ngaa ñëw si kanamu sénégalais yi nga am problème bu ngan ñu waroon ko régler nga victimiser wu mun nga foraatu ay nit yoo xam ni mun nañ xool ci loolu yërëm la waaw waa léegi est-ce que mun nga yërëm ku xam ni acte boobu yàlla du ci yërëm nit yàlla amu ci yërmande ci kooku te yàlla moo ëpp yërmande ñëpp parce que dafa dem ba ne képp ku dul yërëm nit man duma la yërëm du dëgg mais ci affaire boobu yàlla amu ci yërmande waaw du dëgg amu ci yërmande léegi lu yàlla amul yërmande ndax yow da nga ciy créer ku la ci yërëm ba pare dafa am lu muy yàq lu mu comprendre moom du dëgg su dee am na parce que mënuloo nekk ci dëkk yow mi gis naa la boo ko musaan gis loo koy wax père waaw est-ce que nii di nga ko waxaat père mënul ne moom waaw parce que moom moo dindi père ji du dëgg xanaa am loo jëfin jikko teraanga da koo dàq foofu léeg-léeg ñu defal la teraanga buy tax nga bàyyi sa jikko du dëgg ba pare xam nga tey ñoom bu jaaroon yoon nii comme mu jaar yoon dëggantaan polémique waru cee am parce que déjà contact góor ak góor rek dëkk bi dañ koy bañ waaw waxuma la ak feebar am ci ngeen koy partager acte contre nature du dëgg léegi xam nga mun nga nekk ci dara mais nga boole ko ak bëgg sa réew bëgg sa réew mooy nga nekk ci li nga nekk ba pare voilà am na benn révolutionnaire lu portugais bu tudd Che Guevara waaw dafa am lu waroon a ñëw ci biir dëkk bi moom mu àngu ko moom kese dee sauver ñi ci def ñëpp léegi ñoom bu fekkante ni feebar bi am na ci ñu koy partager ñu bàyyi ko noonu léegi ñoom dañuy defar dëkk bi wala dañuy yàq c'est la grande question waxal dañuy yàq am na loo xam ne kenn mënu ja cee far kenn mënu ci ànd ak yow du dëgg ba pare tamit nit nga ñëw am li nga war a am lépp ñu jur la niñ la war a juree du dëgg yow nga ñëw bëgg a ñëwee neneen loolu moom munul nekk te dëkk bi ku ne la nit mun na fee nekk doxal fi ak ngóor jigéen mu dox wala nga doxal fi ak lesbienne mu dox da ngay nax sa bopp parce que xam nga nouvel ordre mondial mooy contrôler àdduna bi waaw kenn mënul xeex jigéen góor jigéen ba mu jeex kenn mënul xeex lesbienne ba mu jeex mais mën nañu laa xañ jàmm looy def nag mu lay xañ jàmm dafa naa ni nga bàyyi ko te am jàmm da koy gën parce que boobu rëy buy metti boobu tuuti bu sedd ko gën fuuf du dëgg te ñoom lii ñuy def nii dafa noppalewul quoi ba pare ñoom sax am na ci ay wor yu ci am quoi ay wor yu ci am
parce que déjà. parce que banquier bi njëkk a jàpp moom moo yoolee Pape Cheikh Diallo. ànd ak enquêteurs yi. non ñoom waronte wuñu. parce que ñoom ñooñu booy seet duñu ay xarit dafa am lu leen boole. tey âge yi ñu la limal ci ñoom ci seen groupe boobu. ñooñu boo leen bàyyi woon ci dund normal mënuñu nekk xarit. ay 20 ans ay 30 ans ay. 40 ans nangam ñooñu bokkuñu lu ñuy def. c'est que danoo bokk lu ñu bëgg. li ñu bëgg nag nekk lu bon ci réew mi. du dëkk kon loolu leneen la quoi mais ma ni wor bi ñu def xam nga lan la. ban wor la. booy def animation askan bi yëpp bàyyi li ñuy def di la dégg. di la seetaan waaw. léegi booy way askan bi yëpp dagg bi dugg ñu dem ba yow loo sol sax nit ñi dem di ko jënd ji di ko sol ay mbasin yooyu yéen ñaar ñooñu léegi yéen ngeen wëlbatiku fayee askan bi lan nga fayee askan bi lan. gisuma ko de. sonn bi ñu sonn ci yow. ba nit ñi xam la. sonn bi ñu sonn ci yow ba def la célébrité. léegi ñoom seen retour bu fay lan la war a doon mooy man lii dama ko tàmm ba ma nekkee xale lañ ma ko doon def nangam xam nga booy dama lay wax benn affaire. boo doo nekk ma xoola 35 ans rek loo def yaa ko tey. waxuma laa nga dem ay 44 ans bëgg ñu ni affaire bi tayuloo ko. du dëgg xam nga tey lii ñii di def. wax dëgg yàlla ñoo ko tey ba pare képp ko xam ne da ngaa génn pour bëgg a d'accord ak ñoom wala nga bëgg leen a protéger ci loolu vraiment yow li yonent bi namoo li Serigne Touba namu parce que am na ñu génn di leen défendre ak du dëgg waaw mais xam nga tey ku mu neex doonte enquête yi génn na wax lu leer mais am na ñuy def ay laaj ba léegi naan defu ko waa léegi dama ni bu fekkante ne li ñuy wax dëgg la ñu indi ko ci penc bi yaa ngi dégg xam nga yonent bi bu la ñorul magi dëkk bi ñoruñu la noonu rek nga mën a demee yow am na ñu xam ne yonent bi sax bu ñëwoon dañ koy critiquer li yonent bi indi neexu leen comprend ngi ni mu la diinay catholique li mu am neexu leen diinay jullit li mu am neexu leen parce que arrangé wu leen kooku moom mën nañ laa d'accord ak yow ngay live di wax saw yi wax mais xam nga lan moo gën a bon ngay wax lu xam ne kenn du ko gëm ba pare wax bala moo neex ngay wax lu neex a gëm parce que tey suñu gémmiñ yi wax ci lu yàlla bëgg moo gën a baax fuuf wax ci lu xam ne yàlla bëgg ko yàlla bëggul góor ak ngóor jigéen parce que moo taxoon mu alak nitu yonent yàlla loolu askanu lëm waaw bëggul lesbienne bëggul nangam ak nangam góor yàlla da ko bind ci góor waaw bindal ko yaram bu dëgër jigéen mu bind ko ci jigéen bindal ko yaram bu nooy mu wanni la lu dëgër ak lu nooy ñooy ànd mais ñaar yu dëgër këcc loolu moom yàlla sax loolu sax nu ko nit di defee wax comprendre nga nu nit di ko defee góor ak nam mel rek waaw ba pare tey bu fekkoon réew mi dafa àttewu ci diinal islam est-ce que ñoom polémique dina am ba nga ci wax yi parce que diine moom li mu wax ci góor jigéen ku nekk xam na du dëgg ray da lañu wax mais tey feebar boobu nga xam ne nii dugal nañ ko ci dëkk bi mu dugg fu mu toll ni ku nekk su yaboo nga am sikki sàkk ci sa bopp waaw parce que wàllante bi day gaaw waaw wàllante bi day gaaw ba pare niñ ko defee moo normal quoi vraiment ba pare yabaate tamit am na ci quoi yabaate am na ci nan la ci yabaate amee non xam nga yabaate ni mu ci amee mooy yéen ngeen doon def li ngeen di def te mu yem ci yéen xanaa am loo bon li muy bon am na mbon gu baax xam nga loolu déet waay Jimbori am na mbon gu baax am na baax gu bon ban bon a baax bon gi nga yemale sa bopp dugaloo ci keneen mbon gu baax nga gaañoo ci kenn kooku mbon gu baax xamoo loolu baax gu bon tamit am na xam nga loolu mooy baax boo xam ne sa bopp rek baax gu bon a ngoog baax gu bon a ngoog parce que baax day jéggi ay frontière di dem li nga namal sa bopp nga namal ko sa moroom mais le fait que ngeen ñëw léegi da ngeen a am loo leen nekk am ñu ci nekkul ngeen bëgg ñoo ñëpp nekk ci te bu nit ñi seetaanoon tey ñu bo genn wàllu xaaju dëkk bi yëpp su fekkee danoo dem ba sida tamit li ngay ñu seen moroom yi sida rek la ñuy àndal dem ak ñoom loolu mooy wax bi mais mënoo boole ak ngóor jigéen ñuy wax nga boole ci ab feebar boo xam ne da nga ko indi ci dëkk bi ñuy waxaat ngay am ay wax yoo xam ne da nga ko ciy teg bu doon man du ma ñàkk ñënki du ma ñaaw ci xare bi ba pare continuer di ci ñaaw déedéet dina fu toll ni man damaa jàpp ni lu ñu leen di waxal ak di leen defal moo fi am mais lu ñuy wax ak lu ñuy def ñoom jeex na depuis diñ leen jàppee dara amatuñ luñ koy wax lu ñuy wax ñoom parce que aveux yi mu def enquêteurs yi ñoom moom lañu génnee
parce que je tiens à rappeler aux téléspectateurs que ni li ngeen di gis ñu koy génne ni enquêteurs yi ñoo ni Pape Cheikh Diallo moo ko wax ak Djiby Dramé yooyu ay laaj la ak ay tontu diggante enquêteur bi ak Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moom moo di Djiby Dramé bu ñu paree taskatu xibaar yi comme ni leen ko yoon may dañuy mën nañ jot ci information yoonu daal koy jàll ci askan wi léegi nag wax dëgg yàlla liberté sénégalais yëpp moom mooy nangu gi mais Jimbori am na ñuy wax aussi naan lu tax subitement rek mu nangu lu tax mënu woon défendre boppam te enquêteurs yi am na preuve yu ñu lay woon ne la mu ngi nii loo ci xam doo mun def loolu. non xamal lii contact boo bañee rek dalay teel a feeñal nekkul comme ma ñëw jël lii ñu naan maa ko jëlee jëluma ko. contact ñu seq contact kooku amuloo looy wedd boo weddee dafa am machine bu lay feeñal foofu dëggu amu ci da ngay nangu par force bu dee da nga cee bokk du dëgg loolu mooy affaire bi quoi mais actuellement nii dama lay wax benn affaire dañuy gërëm gendarmerie ak police seen liggéey rafet na tey damay jàpp ni man si sama xel mu gàtt su fekkoon gendarmerie teelul publier ñi nga xam ne ay célébrité lañ ci xëy na balaa 24 heures est-ce que nit du leen ñaanal intervention ñu dem seen yoon. waaw surtout ça Jimbori. comprendre nga ni mu la wax am ci sunu. waaw alkaati yi. waaw jàpp est-ce que xam nga ni vendredi dañ ko jàpp te biñ ko jàppee siiwaluñ ko dañ ko jàpp vendredi ba ñu xëy ci samedi gi dañuy doog a siiwal ni jàpp nañ ko. waaw parce que tey boo noppi woon am na ñoo xam ne dañuy ñëw raam raaj te doo leen mën a jéggi ñu dem seen yoon. ñu bàyyi leen di dem léegi bu ñu leen bàyyiwaatee noonu ñooñu di ñaan li ñuy ñaan bu ñu leen ko mayee feebar bi day gën a law. gis nga ñii il faut ñu arrêter leen. waaw parce que gars yi nag dañuy jaawale kuy génn ci télé ak ku nekk këram. du dëgg. xam nga Djiby Dramé bi taxaw sa kanam di way. ak Pape Cheikh bi taxaw sa kanam di def animation. ak Pape Cheikh bii nekk këram ak Djiby Dramé bii nekk këram du benn. lu tax du benn. non parce que lim la présenté ci télé bi. bu doon loolu la continuer kër ga doo am ak moom jafe-jafe bi. lum lay wan ku muy laaj dalay laaj lu baax lan nga ci dëkk bi war na yokk nii war na def nii war na def nii est-ce que conseil yooyu jox na ko boppam. est-ce que Tito donte ñoom enquêteurs yi laaj na ko moom Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ñan ak ñan lañ yan tur nga ñu mën a jox ñoo xam ne ñi ngi ci biir affaire yi te di ko def di def acte boobu noonu acte contre nature moom mu préféré protéger ñooñu tey Tito ay tête yu bëri tombé ay kilifa ay ñu nekk ci showbiz bi ay ñoo xam ne ci ancien régime lañ ñëwoon wala lu mel noonu parce que borom ñaari tur yi mën nga je tiens à rappeler aussi parce que Sénégal dañoo jàpp ni